الحمد لله الذي عليه توكلنا وبه نستعين. أشهد أن لا إله إلا الله الذي أنزل وحيه على نبيه الأمين، وأشهد أن محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، أرسله إلى الناس هداية ورحمة للعالمين، أنزل معه الكتاب بلسان عربي مبين، وجعله نبراسا ونورا نهتدي به لإصلاح الدنيا والدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. مني أصالة وباسم رجال ونساء قرأوا هذه الآية وفهموها فقاموا بتفعيل ابتغاء وجه الله، وهم حملة الحجاب الشرعية أوبراسيون مرسيجر وفواليب، الذين ينفقون أموالهم وفتحوا مجالا للمسلمين والمسلمات في جمع تبرعات لصرفها في ستر عورة المرأة المسلمة، وسخروا جل أوقاتهم من ذلك، بل وأنشأوا حسابات من مجموعات في وسائل التواصل الاجتماعي لتعليم المرأة المسلمة لدينها بعدما ساعدوها في ستر عورتها. وسن حملة الحجاب الشرعية بذلك سنة تبعهم في ذلك شباب غيرهم يقومون بفتح القنوات الدراسية وإتاحة الفرص للبنت المسلمة في تعليمها وتربيتها. وبعد، أيها الحفل الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala di nuyu mboolem jullit ñi nga xam ne ñoo fi toog, di nuyu soxna Mariam Diallo xafisahallah moom mi nga xam ne moo waral bis bii, di nuyu suñu kilifa al ustaaz al imam Ibrahim Khalil Lo xafisahullah, di nuyu suñu cheikh al ustaaz mudiru mahad Shamsuddin Omar Ibrahim Ndiaye xafisahullah, di nuyu al cheikh alhaaji Malick Sow xafisahullah, di nuyu cheikh Ibrahim Baba Dieng ustaaz wala docteur Sidi Yahya Ndiaye, di nuyu mboolem association yi fi nekk ak mboolem imam yi, mboolem asatise yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñëpp, di nuyu ki nga xamante ne mooy cheikh al ustaaz al imam Fadil al sahafi al kabir Fadil Gueye, di nuyu al imam Mouhamad Ba. mbokk yi xam naa nuyoo bi sax buñ ko toppee dañuy jeexal suñu temps ñi ngi jéggalu, di nuyu suñu waajur bu jigéen soxna Xadi Saalo, di nuyu waa Al Falaax ci jiital Ndey Faatu Fall, waaye di nuyu tamit suñu yaay Rabiyatu Siise, di nuyu mboolem délégation boo xam ne mi ngi fii. ñun nag mbokk yi ñun ñooy waa opération Muur Say Cër, ñëw ci turu suñu amir Ismaïl Sow hafizahullah, ànd ak ki nga xamante ni moom moo ñu jiite muy alxaaji Maajoor Mbay ak ki jiite suñu njàng muy Cheikh Ibrahim Ba. soxna Mariam ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm, di la ndokkeel ci bisu alquran bii, di la ndokkeel ci ubbita daara ji, di wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum man taallama alqurana wa allama, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran di ko jàngale. yow nag loolu nga xam ba tax nga taxawal daara ji pour nit ñi jàng alquran, te xam ngeen ni wala ñun ñëpp xam nañ ni bu ñu dégloo léegi waxtaanu ustaaz xam nañ ne alquran mooy dëgg, alquran mooy lépp, kon yàlla ñu yàlla may ñu dégg alquran te di ko jëfe. ñun nag suñu liggéey ci société bi mooy dañoo jàng aaya bi nga xam ne moom la yàlla di wax ni yow yonent bi waxal sa soxna ak say doom yu jigéen ak mboolem jullit ñu jigéen ñi ñuy muur seen cër. loolu moo gën a yell moo gën a jekk pour ñu xàmmee leen, yàlla ku bëri yërmande la waaye ku mën a jéggale la. ba ñu jàngee aaya bi di ko jëfe ci ñu ubbi ay groupe yoo xam ne dañ ciy jàngale, waaye tamit di muur ay jullit yu jigéen yoo xam ni buñ ko bëggee rek dañ leen koy yombalal, duñu jënd sax kol, ñun ñooy jënd ay kol di leen muur te yàlla rek tax. daal di ubbi ay groupe yoo xam ne dañ leen ciy jàngal seen mbiru diine. loolu nag biñ ko defee
fekkee muy association bi ko njëkk a taxawal ci Sénégal ñu bari roy leen ci ñu mel ni waa Voix Lébu ak ñu mel ni ñooñu ñëpp roy leen ci li nga xamante ni mooy liggéey bu am solo boobu tey jii sax indi nañ lu mat ñeent fukki col ak lu ko ëpp waa Voix Lébu tamit indi nañ ay col képp koo xam ne bëgg ngaa muuru rek dinañ la muur te yàlla rek tax boole ko nag may la ay col yi nga yóbbaale sa kër waaye dugal la suñuy groupe dina jàngal diine islam dina jàngal li nga xam ne moom la yàlla wax ndax xam ngeen ni muuru moom nit ki bu ko xasee def amatul droit jëw amatul droit fen amatul droit wax lu yoram nekkul dootul tardé waxtu yu julli lépp lu yàlla santaane daf koy def lu mu teree daf koy bàyyi kon loolu mooy suñu taxawaay ñun opération Muur Say Cër moo taxoon tey ñu ñëw wuyu si li nga xamante ni mooy woote soxna Mariam ndax ñun suñu liggéey mooy alquran ak sunna kon képp ku ci nekk rek dañ la siy jàppale waaye nag di sant rek waa dëkk bi yëpp ci teeru bi ñu teeru teral bi ñu teral kilifa yi fi toog yëpp ñu ngi leen di sant amuñu seen fay yal na leen yàlla fay yu baree bari kon mbokk yi pour ñu maye temps rek lii mooy li nga xam ne mooy li ñu indi woon tey pour gaaral leen ko di leen ndokkeel ci bis bii di leen ñee tamit ci chance bu rëy bii ngeen am soxna si ku ko am ci sa dëkk mu taxawal lu mel nii ñun ñee nañ leen ñun waa Dakar ñee nañ leen bu baax a baax yal na yàlla fay leen yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla yàggal liggéey bi yal na ko yàlla may doole mu ubbi yeneen i daara ak yeneen i école yoo xamante ne dañu fay jàngale diine asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.